Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax seen site bii di Fall 94 Walf Sénégal dellu si waat nan di leen siyaare bu baax di siyaare ñëpp bàyyiwul kenn di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax ci ànd gi nga xam ne nii yéen a ngi koy ànd ak site bii di Fall 94 Walf Sénégal li xew ci ay bis yaakaar naa ne nag programme la boo xam day daw fii ci Fall 94 Walf Sénégal mu nekk programme boo xam ne nag lépp loo xam ne xew na ci ay bis rek dañ ci indi sunu njàngat indi ci sunu xalaat boo ko ñi nga xam ne nii ñoo ñuy topp saa su nekk muy sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde kan way leen rek di ànd ak ñun saa su nekk di nuyu nag kilifa yi nga xam ne nii kilifa diine yi ñoo nekk ci Sénégal yépp di nuyu tamit kilifa aada yi di ñaan ci réew mi jàmm yàlla na yàlla saxal jàmm ci réew mi ndax jàmm moo jig Sénégal kan ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal di leen siyaar di leen wax rek ngeen wéy di ànd ak ñun saa su nekk ci lii nga xam ne nii moo di waxtaan bi nga xam ne dañ leen koy indil saa su nekk muy li xew ci ay bis ngeen gis ni présentation bi dafay doon ki nga xam ne dafay taxaw ngeen koy gis voilà ndax programme bi moom dafa yaatu chaque jour saa su nekk rek ñu ngi xool nan lañ mën a def ba programme bi di gën di xam nga ñoom di gën di xam nga nit ñi di ko gën di soxlaa ak yooyu noonu voilà kon nag nuyu nañ leen bu baax siyaar nañ leen voilà di leen jaajëfal bu baax a baax voilà gis nañ ne nag wax di yàlla Sénégal fi mu toll nii wax ji yeeg mooy Ousmane Sonko Cheikh Bara Ndiaye voilà ak tamit li nga xam ne moo di mbëkk mi xale yi nga xam ne nii dañuy dem ci gaal gi nga xam ne wax dëgg yàlla dañuy wax ne Barça wala Barsaq bëgg tukki lool nag voilà te xale yi mujj a juddu nag ñoo ko soxla bëgg ko lool lan mooy problème bi est-ce que jotul nag tey jii ñu wax ak xale yi bu baax a baax jéem leen a orienté bu baax jéem leen a tamit voilà teg ci axe loolu yaakaar naa ne Sénégal yi dañ koy soxla bu baax a baax a baax a baax a baax kon nag yaakaar naa ni 94 Walf Sénégal bëggoon na ko gën a yaatal mais dañ leen di wax rek li nga xam ne nii mooy programme Fall 94 Walf Sénégal programme bi nag bi ci jiitu muy analyse chronique yi nga xam ne yéen a koy dégg muy jàll ci 94 Walf Sénégal waaw bi ci topp mooy li xew ci ay bis mooy dañ leen koo def nag ndax xam nga programme bi daa xaw a xat ak xam nga itte yéege ci aju mais li xew ci ay bis muy image boo xam ne dañ koy gis muy présentation boo xam ni comme journal day ñëw wax li nga xam ni moo xew ci ay bis bu ko defee xam nga loolu ci programme bi la bi ci topp mooy yóbbul suba teel bi nag wax dëgg yàlla xam ngeen ko bu baax yéen koy topp bu baax a baax a baax a baax bi ci topp mooy sport te sport bi nag sondage la dañuy xaar gars yi voilà ba xam sport bi bëgg nañ ko soxla nañ ko bu ko defee ñu koy jàllale parce que tamit ñi nga xam ne ñooy abonné yi ñoom moom site bi parce que ñooy abonné ñooy partagé ñooy seen ñooy commentaire te loolu lañ soxla te loolu moo ñu may doole kon nag yaakaar naa ni li nekk na loo xam ne moom la ñu indiloon li xew ci ay bis nag bëggoon nañoo wax ci Ousmane Sonko ak Cheikh Bara Ndiaye waaye daanaka mën naa ni jàllaat fi xam naa dañuy xaar ba pare ñoom wax nañ tamit sunu live bi nga xam ne nii voilà live bi tamit dañ ko fàtte woon ci programme bi la live bi nga xam ne dañ koy amal chaque jour nga xam ni live bi moom yaakaar naa ni dimanche rek la dul am waaye bis yi yëpp day am waaw ngir indi sunu njàngat te xew ci àdduna bi ak sunu réew mi voilà loolu tamit ci programme bi la bokk muy live de la jour voilà kon